abonné leen ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وبعد إخواني دين النصيحة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki diinu nasiha ñu ngi leen di nuyu ñu leen di ziara di leen baalu ak di ñaan yàlla yàlla jéggal ñu suñu bakkar yu njëkk yu mujj yi ñu tey ak yi ñu teyul yàlla dundal ñu ci lislaam rey ñu ci iman dekkal ñu ci iman att ñu ci yërmandem bañ ñu atti suñuy jëf ñu feebar yàlla fëgg seen bopp ñu jóg waaye ñuy jàng yàlla ubbi seen xel diplôme yi ñuy wut yàlla yombalal leen ko ñu amul xëy yàlla may leen xëy ñu tëdd ci prison yi yàlla génn leen foofu barkenti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy tukki ci kaw ak ci suuf yàlla may leen ñu àgg ci jàmm fekk foofu jàmm daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla guddal fanam mag ñi fi des yàlla yokk leen wér ñu mën ñoo tette ba ci kanam ak kanam yàlla def say jàmm ci biir sëy yi def ko ci biir kër yi ñu amul borom kër ñu amul soxna yàlla yombalal leen ko ñu amul njaboot yàlla yombalal leen ko barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokki àddina nasiha ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm yàlla defal ñu sutura yàlla defal ñu sutura di dellu si waat rek ci daara ji comme ni ñu koy faralee di wax bàyyi wu ñu kenn nag képp ku ñuy déglu rek ñu ngi lay ziara waaye mbokki addinu nasiha tey ñu ngi waxtaanee li nga xamante ne moom mooy al adab ci arab boo koy tekki mooy éducation mooy lan ci français mooy éducation bu dee ci olof la mooy yar yaru lislaam wax na ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci kon tey jii loolu la ñuy waxtaane di gis ñoo xamante ne ay mag lañu mag lool te duñu am loolu nga xamante ne mooy éducation mooy yar ñu ngi koy wane fu ne nag ñàkk koo am ñu ngi koy wane ci xew yi ci wax yi ci yëngu-yëngu yi ci oto yi fépp daal fa nga xamante nit ñi ñu ngi fay daje mag ñooñu loolu daf leen di manqué rawatina nag xale yi nga xamante ne macha allah ñoom ñoo nekk ak ñun amatuñ ko dañu yaakaar ne rek ñoom lu leen neex wax lu leen neex def te diina demewul noonu doxewul noonu te du ko mos a doxee ba mukk ba ilaa yawmi diini du ko mos a doxee ba ilaa yawmi diini ndax yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu demee ba nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala macha allah moo ko jël yaral ko boppam xam na éducation am na solo waaw ñu jëlee ci xadis bi nga xam ne moom lañ sukkandiku war ci waxtaanee tey nga dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne ñoom la nekkaloon ca jamono jooje moo xam ñu ko gëm la ak ñu ko gëmul ñëpp ñu ko doon xool di ko settantal di ko xool bu baax a baax a baax a baax di ko xool di ko settantal di ko xool bu baax a baax a baax a baax macha allah ñu xool ko ak yar ga moom sallallahu alayhi wa sallam ndawam magam jeunesse am màggataayam la muy wane rek lay wane toujours fa mu nekk suy wax la muy wax tey ji moom lay noonu la lu muy wane ci tey su subaay ndool rek lay wane ci doxinam ci tooginam ci respecté doomu aadama yi xam ne kii kat macha allah ku jar a roye ngi nii moo tax ñu ko doon laaj man adabaka allahu akbar yow ku la yar yow sallallahu alayhi wa sallam mu tontu leen mu ne adabani rabbi fa ahsana taadibi man daal borom bi subhanahu wa taala mi mu bind moom moo ma yar moo ma éduqué waaye ndeysaan yemu ca éduqué na ma waaye rafetal na éducation ba rafetal na yar ga mbokku doomu adama il faut ñu rey yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala yi ngay gis yi yëpp muy xew ci àdduna ci jamono nit ñi rek ñoo bàyyiwul alquran xel bu baax waaye bàyyiwuñu sunna
bàyyiwu yonent bi salaa sallam xel bu baax a baax a baax ndax moom lañ ñu royloo. waaye yonent bi am na ci ay loxo yu mu jaar dëgg la, ñoom xalimatu saadiya waaye la ñu def ci moom yàlla ngi xool, ca baayam ya ca maamam ya macha allah. waaye li yàlla soxla, li mu soxla si moom yàlla rek ko mën a defal, mu defal ko ko. bu fekkoon dañ ko laaj ku la yar mu wax ki tudd beneen tur ñu mën a waaye dafa ne yàllaa ma yar, rafetal sama yar. ni nga koy mën a déggee moom mooy li yàlla wax ay kàddoom ci ngay mën a koy mën a déglu ba yaru ak li yonent bi salaa sallam mel wax ko, ñoo ni ngay mën a déggee ba yaru ba am éducation. ci gis ñoo xamante ne ndeysaan xamoo lan la suñuy wax ja du tegginu, du rafet, bu ñuy toogaan gi du tegginu, ña ngay dépassé te yàlla doxewul noonu, waxewul noonu, lislaam bi noonu la doxee. ña ngi koy wane ca jàkka ya, ña ngi koy wane ci palaasu oto ya, ca marché ba, ci liggéeyukaay ba, ca kaar ya, ci lépp nag. bépp yëngu-yëngu di nga ci gis ne si nga xool ko jéppi ko ndeysaan. kon nag éducation am na solo, éducation am na solo lool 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 macha allah. ba ci nga xamante ne ndeysaan sax ci la ñuy formé gars yi, éducation la ñuy wane ndeysaan. yaru jub, yaru tegu ci yoon macha allah. kon képp koo xamante ne yor nga nit rek loolu da nga ko war a def ci moom, ndax yow la ko yàlla dénk macha allah. du métier bi rek nga ko war a jàngal, waaye da nga ko war a jàngal éducation ci waxin, ci toogin, ci jëfin. waaw loolu yëpp nag mbokk yi ma xaw na fee manqué, waaye dabaatal dellu si waat rek mu am solo. bu dee mag la jox ko cër, booy yaru, booy wax ak moom yarul, waaye na nga ko jiitee si say waajur, njëkkee ko say waajur. suy wax ak yow teeyal, bu ko yuuxu, bu ko gëdd, waneel yar ku mot sëkk. wax fit lahuma janaaha zulli mooy ñëw foofu min ar-rahma. dégg nga kon na nga wàccee sa laaf, na nga wàccee sa mbagg. xam ki nga xamante ne tey jii moo sonn ci yow, moo la yen woon di waajur bi góor bi, di jigéen bi ak bu góor bi, ñoo tax ba nga mel ni nga mel tey. foofu nga war a njëkkee wane yar ba pare, su ko defee ñesey tegu ñu tegu sa nga soog koo wane nag ci mbedd mi, ci bureau ba, ci liggéeyukaay ba. waaw waaye tey ji loolu manqué na. loolu nag mbokk yi ci la bokk sagam yowmal xiyaam bu ñu demee ñun ñëpp, yar gañ fay wane sax da ngay tiit, ndax kenn du wax, kenn du yëngatu, suñ la joxul ndigal doo wax. benn toogaay ngeen di toog, wala benn taxawaay ngeen di taxaw. amul dem fii ñëw, amul maa ngi dem fële, amul nangam teel ma sama rang sama nangam, déedéet. li yàlla wax rek la ñu wax mooy taxawaay ba rek, taxawaay ba ndeysaan, taxawaay la ñu wax ndeysaan, taxawaay yowmal xiyaam ndeysaan. loolu nag fii lay njëkkee, waaw fii lay njëkkee. kon nag éducation am na solo mbokk yi ñuy déglu. yar daal la ñu noonu ci dawal gi. waaw wallahi ci dawal gi looy mën di dawal jàngal nañ la ko, xam na ni lii laa war a def, bañ a yàkkamti. yooyu yëpp ci la bokk. su ko defee boo sababloo ci mel noonu lu ñëw nag nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala la rek am solo. waaw lu ci am rek, lu ñëw rek nga xam ne nag yàlla nag moo bind nag moom jaamam, moo xam ban heure la koy rey, dégg nga moo xam lan la namm ci moom, ndax laago lay doon wala lu mu mën a doon, kooku danga koy bàyyi loxo borom bi subhaanahu wa taala. yonent bi salaa salaam ña jaar ci moom ñëpp dañ ko doon seetlu ndeysaan macha allah, dañ ko doon seetlu bu baax a baax a baax. kon nag su ko defee dañu góorgóorlu rek xool alxuraan li yàlla wax, xool xadi yonent bi salaa salaam fi bàyyi. su ko defee incha allah rabbi même bu ñu rëccalee nañ mën a dabaatal. kon ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax a baax. yal na yàlla dafa ñu sutura. kon yara ngi noonu mooy éducation, yar ak a baax macha allah. koy wax sax ñu ko yaru moom macha allah jàmm rek ngay am, ñëpp lay bëgg. waaw boo yaroo lu bëre moo la ciy fekk macha allah, waaye boo yara di ko nag lu bëre moo lay indil musiba inaaru laay nga mujj di rëccu daal di lor say waajur nag te ñëpp coono ngir yara di ko moo la ciy dugal. wane ko ci tali bi, ci ndox mi, ci kaw asamaan si marché yi fépp danga ko fay wane moo gën. kon nag ci waxin macha allah, am na yàlla dafa ñu jëkki ko sa biir kër
xale yi noonu macha allah yàlla dafa ñu sutura yàlla jéggal suñu bàkkaar aqulu qawli hada axukum ibnu Muhammad Ndiaye wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.